sammi di dox nit diine waaw baax rek moy dox nit diine waaw waaw watawon jakk nek assemblée nationale ba nopi nek neegu yalla mo don ciosan waye legui kenn xamatul ndax lolu amone nam det ta sunu borom ci xereñam mo mayon julit yi ñu def jakk ndax ku bëgg yekle soxla dem dajé fa diw ndax bëgguñu nga dem kërëm ta xamulo jekk na ci recevoir la wala de wala mo nitam xamulo jekk na ci recevoir la wala de comme jakk ji nak ku ci dem jekk nga ci wax ak sa mok ba fa dajé ak mom nga ni ko bo légué fasna yéne dem ba mouritane waaw tam ni ñoy muy hajaratum bi darbatay waaw muy hajaratum bi darbatay waaw ben dëkk bu jam ñaari picc waaw nga jaamu fa yalla wax ak jullit ya fa nekk su soxal waaw watal yonent bi di wax ni zur ghibban tazdad hubba zur ghibban tazdad hubba ne bul def suba suné nga nuy ji sa xarit ne kon dotu la nam waaw yonent bi di wax tamé na namel bu dakko tofel dak waaw borom beytu ba way na ko wa zur ibban tuzat hubban faman akthara tardada adnahu malal fexel ba sa xarit nam la léegi bu dee suba su nekk nga xëy ko bu yàggee ne da ngay yëg ne xarit gi delloo gannaaw waaye ne bu dee ñetti fan ñeent mu ni moo ane diw ne da nga gis cofeel gi di dugg si nag wallaay moo tax habitude yu baax rekk mooy def nit dulli habitude yu baax mooy def nit julli habitude yu bon mooy tax li yenent bi wax ni jullit dana julli ba noppi jóg di dem yàlla wax benn malaakaam ni ko ramaseel fi mu doon su jóoteeg yépp takk ko ci morso ba mu dëgër sànni ko mu topp ko waaw maanaam day tali ndax yàlla moo man bàyyi ci nit moo man xarit ci nit moo man sëriñ ci nit moo tax lu mu wax rek boo ko defee gis njëriñ la waaw moo tax jataayam ci biir nit kenn mënu ko wetti kenn mënu ko wetti waxi nam itam kenn mënu ko yenent mënu ko philosophe mënu ko mënuloo jaar ci benn xam-xam ba ni yàllay waxi nit nga roy ko kenn mënu ko moo tax boo jàngul waxam doo xam dara jàngal waxu yonent yépp benn waxu yàlla ko gën waaw jàngal waxu yonent yépp ak yu sëriñ yépp yu wëli yu yépp yu aqtaab yépp yu philosophe yépp benn waxu yàlla ko gën du benn waaw moo tax conférence su
professeur Mono, Mono dafa bari won xam-xam. Talif na ci lu nekk, nekk na sax prix Nobel. Waaye itam rek kenn mënul woon def ci boppam yàlla am na. Bind na ci man téere yi mu ci bind yépp am naa ko, dama koy tari ni fàttee. Waaw téere yi mu bind yépp pour wedd ni yàlla am na, dama koy tari ni fàttee. Waaw ndax xam-xam bi ci nekk ak mbindinam kenn amu ko. Waaw bu wàccee benn waxtaan nag ca tugal boo ca borom xam-xam yu bare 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 pour nag dëggalal leen ni yàlla amul. Taalif na ci ba tàyyi doyul ko, doyu ko, léegi dafa bëgg a jànam ñoom. Mu génn texte bu muy texte bu nga xam ne préparé na ko juróom benn weer. Ba mu ca demee ñoom dem ca ñoom ba ñeenti waxtu am na ko. Ba mu noppee kenn ci borom xam-xam yi jóg ni ko maa ngi la gërëm, maa ngi la sant ndaxte gëm gi ma gëmoon ni yàlla am na gën nga ko saxal tey. Ndax ni ma xamee sa xam-xam, ni ma xamee sa may, ni ma xamee sa seetlu, xaqiqa boo bëgg a dàq ñaari minute doy na la ci. Kon nag soo amee ñeenti waxtu di dàq benn xaqiqa mutt wane na ni kenn mënu ko dàq. Waaye nit bu baree noonu xam-xam di dàq benn xaqiqa ba mujj ci biir muy bëgg a dàq boppam et wane na ni xaqiqa ba kenn mënu ko dàq wax dëgg. Moo tax xeeb la nga am baaxul. Waaw bu la ko kenn jaral dëgg la nag dana metti ndax it yonent bi lu mu wax dana am. Dana woon yéen ñii sama njaboot jamono dana ñëw xeet yépp dajaloo dal ci seen kaw. Ku leen mën a xeexee alal dana ko def, ku leen mën a xeexee xalaat dana ko def, ku leen mën a xeexee wen wen muy bal di kano di fetal di jar dana ko def. Moo tax boo takkuwul adduna tukki, boo takkuwul benn borom weñ ñëw tiital la nga bàyyi, wala borom alal ñëw tiital la nga bàyyi, wala borom xalaat ñëw fexe ba tuur la xalaat boo xam ni dootoo ca génn pour xam lu yàlla ak yonent bi wax. Waaw mat na bàyyi xel nag ndax moom lu mu wax rek am na. Waaw waaye yitte ak pas-pas rek moo am solo yenn yi sa xol dafa tàng. Li moo tàng mooy dangay gis ku ñu jur ci l'islam ngénte ko ci mu xëy ba takk ci jabar ci sa kanam waaye jikko l'islam daf ko jàppe. Nga gis benn tubaab tuub léegi am ñaari weer nga gisaat ko doo ko xàmme ndax jikkoy l'islam loolu daf laa metti wallaay ndey sax. Benn xale bu jigéen tubaab la mi ngi tuub waaye nekk ca sonn ca ñetti weer fekk xam na lépp jàng na ko ñetti weer yi rek. Waaw ma nga ca góore amee saagam nag ma nga sañse ñu ngi ko defaral bopp bi muy doxantu dajeeg benn mbokkam mu ni ko yow su tuub géeg nii nga sañseeg sa bopp bi muuruloo ko ana di ko tooñ ndax cousin la ci moom ni ko ana sa
voile bi ngay war a muuré di ko wan ne ko l'islam def ni ne jigéen ñi muur. Mu ne ko ana sa voile. Ndaw si ne ko laaj ma li gën di yitte ci voile. Mu ne ko lan la, mu ne ko laaj ma ana sa kaamil. Waaw waaw. Lan la sagam rek génn ci kaamilu alquran. Ni ko kii mooy xaqiqa l'islam. Waaye voile bi nga laaj folklore rek la ci. Waaw. Ba tax na jiital li gën di farata farata la. Waaw jiital li gën di farata farata la. Mu mel ni itam bokk na ci itam liy tax ngay xulóog yàlla ci sa xel mu yan la lu diis. Ah waaye ku ko nanguwul kay jeex na. Ndax itam yàlla ku mu wóolu rek lay teg lu diis. Tit boo ko seetee ba ci biir it njàngale la xeetu njàngale la asa an takrahu shay'an ak asa an takrahu shay'an. Waaw moom la wax ci alquran. Ñaara gën a metti ci adduna góor gu ub néegam cuuraayam nekk ca likkolañam nekk ca boitu tàngalam nekk ca satala murakeem nekk ca mbubu mu ñu gomeem nekk ca mu génn ci biti ñu taggul takkuloo ko ndiggam jox ko jaasi ni ko demal ca xare ba yàlla nee na kay metti na. Waaw nee na metti na. Waaye nee na la wóor ni góor kat cuuraay leeg mburaakeem bu dakkul lëf manqué. Cuuraay ak mburaakeem mu dakkul ci góor des na tuuti xale bu tuuti tane ko. Waaw des na tuuti xale bu tuuti nag tane ko parce que loolu it du dund. Waaw loolu it du dund moo tax léeg-léeg nga génn nag dem ca tollu xare ba nag ñu seet na nga toll. Waaw nañu sama mbokk sëriñ ma dafa dégg rek ni sëriñ sa dem nañ ci jaar ji mu ne fu ñu jaar waay moom xamul sax luy jaar. Waaw tudde nañ ko sëriñ rek ndax aada ñu ne ko sëriñ sëp dem nañ ci jaar mu ne fu ñu jaar waay ñu ne ko fii mu dal di fagu rek jaar dem ba ca yoon wa dajeeg benn capitaine boobu tubaab yaa ngi colonisé réew mi capitaine bu ànd ak ay espayis parce que tubaab bu dee colonisé réew di dimbale boppam waa réew maa koy dimbale pour mu not gor ya fa nekk. Waaw ndax ñetti tubaab mënuñoo not fanweeri junniy nit mënul nekk. Kon bu ñu leen noté bokki ñoo ñaataaw ma wax leen ko tey. Waaw muy dem ba dajeeg ay espayis yoo xam ni nit ñu ñul la ñu nga ànd ak benn capitaine ba leen yilif rek di leen seetalloo gor yi ci réew bu leen waaye ana fu sëriñ fa jaar fu sëriñ si jaar waay te kat ñoo ñëw it sëriñ si la ñuy ñul. Ñu ni ko waaw loo leen di doy mu ne damay jihaati.
dafa jën bi ni ko aha bu ni ko waaw mu woo kenn rek dée ko ñu woo ko yóbbu ko ca tatu daxaar ga rek futti ko mu ni nag buñ ko rey nañ ko caw rek ñu caw ko caw ba mu baatu ca kaw ñu ne ko ndax di nga jaatati mu ni mukk mu ni mukk ñu ni ko tubaab bay laaj foo toll mu ni wax leen ko nu ko mokk naa ni sungu fa kus niw mokk naa ni sungu fa kus niw ñu ne ko tubaab bi nee na nga won ko luy sungu fa kus niw mu ne ay celeet dal di ñëw ci jabar ji ni ko defaral ma sunguf lay ko fukki yoon mu ko tëjëlal tamit bi gën a fat fukki yoon la wax ñu layal ko fukki yoon mu ni ko def ko ci niw boo xam ni rek benn yemul ak moom mu defar ba mu baax mu ni ko ay ca yëngënal nag ndaw si di yëngal ba nga xam ni daal daa nekki lëf li dara nekkatu ndax nooy góor ndaw si jox ko mu laal ca baaraamam ni ko ki jàgg na de moo tax loo xamul rek du ci dugg walay ndeysaan waaw moo tax asa ak asa am ci alquran yàlla ne may jékki-jékki taal xare waaw la góor ñi nammaat ca seen pas-pas benn musiba taxul ma def ko waaw nee na bu ma ko defee rek booba dama xam ci sama xikma ni bu jàmm ja continue yàqu dugg waaw muy asaaba ca des nag diggante jëkkër ak jabar nekku jëkkër ak jabar ñu bare xamuñu ko balaa sa an takrahu shay'a wa huwa xayrun lakum mu dee alxarba wa asa an tuxibu shay'a wa huwa sharrun lakum mu dee alxayr waaw bi ci def wa de asa an takrahu shay'an wa yaj'al allahu fihi xayran kathira waaw nee na sëy nee na ku la ni neex na waxul dëgg ne moo tax bu baatu tawat génnee rek mërus parce que du neex moom ci njël benn nga la ci dagg neex ni warul nekk boo tax ne ku tawat rek mërus mais ndax ki ngay tawat kenn waru la dégg ak moom waaw nee na muñ nga ngay muñ ba kenn du leen dégg mooy sa yi muñ nga muy muñ moom itam ba kenn du leen dégg mooy ñu moom nee na waaye ku la ni neex na waxu la luy sëy mag ñi ñoom charxa ko ni neet dafa xat mu jeex tat ni neet dafa xat mu jeex tat ñoo ko charxa waaw
moo tax li nu dal la ca gën a metti mooy waxante wu jeex. Waaw, xam nga waxante bu jeexee yépp yàqu, wante waxante dafa jafe. Waaw, dafa am yoonam, asaliib yi du jeex. Waaw, ndax itam am na nu ñu koy waxee ci jamono. Ba di uxib bukk ngay waxanteel uxib bukk mu ni wa ana, ki ngay waxanteel ni la wa ana la kadalik. Xanaa kay uxib bukk la ca jëkk moo di wa ana kadalik. Uxib bukk la ca jëkk kay moo di ñu ni la wa ana kadalik, waaye nga ni ko uxib bukk mu ni la wa ana la kadalik. Waaw, loolu mooy waxante wu dagg. Waaw, man day sopp naa la mu ni la may itam déedéet, wante kooku sottiwul. Sopp naa la kay, may itam sopp naa la rek jeex na. Waaye dagg waxante àgg na foofu tey. Waaw, moo tax waxante bu jeexee rek àdduna tukki. Di nga ko xamee ci yu bare, di nga ko xamee ci daje yu bare, te juboo du am. Waaw, di nga ko xamee ci waxante yu bare te xol du féex. Waaw, yooyu yëpp daf ci am. Ba moo tax waxante fokk ñu delloo si ko, tënku ko ci atte ya ko daan yelu. Waaw, fokk waxante ñu delloo si ko, tënku ko ci atte ya ko daan yelu. Waaye waxante fu yu faya rek sànni ca àll ba, kooku jaratul kenn di gise kenn, jaratu ko. Waaw, ndax moom cadre yi am yàlla tracé na leen ba noppi, te moo di cadre alxaq walbatil, cadre alxayr walchar, ak cadre alsawab walxata. Yooyu rek a fi nekk ci ay cadre. Te comme yàlla nee na doomu aadama fitra moo jiitu ci moom, nit lépp lu mu wax te la ëpp ca xelam dal ci moo di alxaq. Nit lépp lu mu wax te bu duggee ci néegam la ëpp ci xelam du ca dal moo di albatil. Waaw, nit lu mu nekk te rusul kenn gis ko moo di alxayr, lu mu nekk te rus mbañ rus ya gis ko moo di alchar. Waaw, rafet dafa taxaw nga bëgg a xam bu ca gën a rafet. Waaw, waaye xam bu cay dëgg bu ca dul dëgg newu ca. Waaw,
mat def njekkar xam waaw ma la ko wax mat def njekkar xam mat def njekkat xam wa ta bu mag di gisoo yow ñaari jiw yu ma xamul bu ca tane tax waaw waaye juum ka ca ne di diisoo xam na ko mag moo ubbuntam rek am lu mu xam ma la ko wax mag moo ubbuntam gudd rek dal di xam lu xam bu tooñee xam bu tooñul xam bu nekkee ci njub xam bu nekkee ci njuba di xam yépp dana ko xam lu mu la waxati rek dam lay wonte ba tax na waxante boobu du dëñ te ba ca gën a neex mooy waxante diggante alxaq wal batil nañ leen bàyyi ñuy waxante dana turi yiw nañu bàyyi itam alxayr wa char ñuy waxante dana juri yiw nañu bàyyi itam alxata wa sawab ñuy waxante dana jur yiw waaw dana juri yiw moo tax yàlla xaw ko melal bu yërëmtalu ndax ñun aljanna ak safara la ñu tudde yooyu alxaq mooy aljanna albatil mooy safara alxayr mooy aljanna alchar mooy safara alsawab mooy aljanna alxata mooy safara te it seen waxante nag farata la moo tax yàlla wax ni ku defe ni distance am na diggante aljanna ak safara xamuloo lu xew nee na dañuy waxante ni nit ñiy waxtaane ci pénc yi ëllëg waa aljanna dinañ ko di waxtaane ak waa safara ca waxin wa nag ca waxin wa rek ngay dégge wanaada asxaabul jannati asxaaba annaar an qad wajadna ma waadana rabbuna xaqan fa hal wajadtum ma waadakum rabbukum xaqa waxin yooyu dafay am ak wanaada asxaabu nnaari asxaabu ljanna ñoom amatuñu mantiq an afidu alayna min alma aw mima razaqakum allah waaw nu ngee jottali xaaj ndee dégen sàll cantu njaboot ndax borom yëf yi nee na it ñu jottali ko ko waaw xam nga su yàlla waxee ni waa aljanna ci lu dul tiitaru dinañu wax waa safara ni leen nag yàlla wàcc na parce que ñun day li mu waxante woonoog ñun def na ko waaw waa aljanna dinañu wax waa safara ni leen yàlla wàcc na
la mu waxante woon ak ñun def na ko. Bu ko defee waa safara pour tontu wax joojale duñu am mantiq bu ñu toll, ndax boo sonnee dootoo am mantiq. Bu ko defee ñu ni ndax ndox amu fi ngeen may ñu, mooy waxante ba waaw. Ndax ndox amu fi ngeen may ñu, ndax dañu mar tilim waaw. Foofu la seen mantiq toll, waaye waxante bi farata la, parce que ñoo bokkoon adduna bi, ñoo bokkoon deret ji waaw. Waaye ñële daal ci ludul ciitaru daañu nangu ni seen borom daal la mu leen digaloon def na ko waaw. Waaye ñii daal dinañu laaj ndax ndox am na fa, ndax ñu mën naan mën san waaw. Moo tax bi ci ëpp solo rek mooy waxante bu mu dog mukk waaw. Te it yàlla def na ci lëggin, ndax itam bare na njaboot bu tiitaroo waaw. Bare na njaboot bu tiitaroo sama directeuru service ku baax la. Man de bu ma xëyee yenn yi bu ma ko gisul it bu ca ëllëg saa ma gis ko, xam nga daf koy bëggal. Loolu moo tax it yàlla comme njabootu yonent bi toll nañu ci moom ni ñu toll ci moom. Bëccëg bu nekk mu may leen juróomi yoon audience. Waaw bu ñu xëyee ñëw muy si ko muy julli suba, bu tisbaare ñu ñëw muy si ko muy julli tisbaare, bu takkusaanee ñu ñëw muy si ko muy julli takkusaan, bu timisee ñu ñëw muy si ko muy julli timis, bu gee ñu ñëw muy si ko muy julli gee. Ci koo xam ni war ngaa mën a toog juróomi at te doo ko may audience, bu dee bés bu ne nga may ko juróomi yoon audience, am na loo nar ci moom waaw. Am na sax boo ko bëgg a defal, am na it loo bëgg a def ci jikko, du leneen nag, du leneen nag, du leneen nag. Moo tax mu ne audience yu ndaw yi nag yu bokkul ak yu mag yi, ah nee na kooku nag ña koy am du ñëpp waaw. Nee na ña koy am du ñëpp am aj audience tisba diggante tisba rek takkusaan nga amaat fa yeneen ñaar, am audience suba diggante suba ak tisba nga am fa yeneen ñetti audience, am audience timis digganteem ak gay nga am fa yeneen juróomi audience. Nee na ka koy am mooy kama fas yéene mu mel ni man waaw. Ma zala abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, audience yu ndaw ndawaan yi. Nee na ki mel ni man laa ko bëggal waaw. Waaw waaw nee na ki ma bëgg mu mel ni man laa ko bëggal, nga xam ni dana dem ba sama nopp di noppam, sama bët di bëtam, sama lammiñ di lammiñam, sama tànk di tànkam waaw. Waaye nag metti na, ndax itam li ñoo tuddee la waajo waxoon ni xam nga li wolof
tudde maanaam dafa jël ala lu jàmmur bi mu koy jël ñu seen ko ña ko moom dàq ko mu damm ñaari mbedd daje gorom ah ma fa taxaw di nuyoog moom te dammante gorom dafa yàgg nif tuuti rek mu dégg coole di dikk gorom bi ni ko lool lan la mu ni ko ñooñu de bu ñu yàgsi rek di dóor mu ni ko lu tax mu ni ko aawlu rek waaye itam boo àggee ci aawlu yàlla sa nof lay dàqu waaw boo àggee ci aawlu yàlla sa nof lay dàqu waaw te tam yàlla ni mu aawlo mu yàlla ngelaw li mu yàlla tàngaay bi mu yàlla sedd bi mu yàlla nawet bi mu yàlla ñàkk taw bi waaw rekk nag rekk nag yiw mu def ñu def ko safan waaw ba tax nitam yi itam comme ñooy def waxtu ne ñu ñaan koo jaas mu sëdd leen ca ba ma doy waaw bu ñu tëjoo ci seen nekk ni tissoo bu ñu demee ca marché ba fekk ko ca loo ci mën moo tax ñu sonn moo tax ñu sonn tabarkalla boo defee bu àndeek ñoom di bëgg a dee di bëgg a naan posam loo ca mën dara ñoo ko sabab kon jaay ji pedd dafa ñëw ni Cheikh Alhaj Malick waaw yow mu ni ko ci lan mu ni ko li muy dégg ci mbedd bi mu ni ko fi ngeen ma bàyyi woon fi ngeen ma fekkaat di mu ni ko kon nag bàyyi nu muy xeex ndax itam koo xam ni fii nga ko bàyyi fi nga koy fekkaat te boo génnee ci mbedd mi dégg lu ne bàyyi ko boobu mu xeex mu ni ko xanaa xeex ba gën waaw mu ni ko ban la mu ni ko fatiha ak falaxeeg naasi waaw ni ko fatiha ak falaxeeg naasi ni ko pedd li mag ñi amoon yëpp bëgg naa ko te jotu jaamu aw ma ko kon nag fi ma bëgg a àgg lamm ñu nit ñi rek ma ci mën a yóbbu waaw mu ne ko fi ma bëgg a àgg lamm ñu nit ñi rek ma ci mën a yóbbu waaw ndax bu dee junni ñu jaamu yàlla junni junni ñu jaamu yàlla yàlla xaaj ko jox la bu yàggee rek léegi nga àgg fa nga jëm waaw ba taxoon yonente bi sonn wa ida jaauka xayowka bi maa lam yuxayika bihi llah di tooñ rek ñi ko bëggoon buñ ko dee nuyu duñu ko sax àtt ndax duñu xam ni ñu koy nuyoo ndax liñ koy yéene waaye ña ko bañoon bu ñu ñëwee dañ koy nuyoo nuyu jahiliya di ko wan ne ko doo kenn ci nun bu ko defee xolam tàng jër yàlla ni ko nag yëg naa ko am na luñ ca boole te yëguloo ko te man yëg naa ko moom ñu ngi naan ci seen xalaat ñëw wax nan ko ko di du nee yàlla mën na lu ne lu tax ala gunu seetal loolu waaw law laa yuadibuna allahu bima naqul du dañ ni yàlla mën na lu ne te nu ngi saaga yonentam bi lu tax ala gunu seetal loolu yàlla ni duma leen alak
ba kon buma joté ci ñom lama bëgg dootul metti aw am nga ci lan rek ñaari yoon rek ci mbedd mi xolam xaw na feex waaw bu fekkee da nga ko tooñ mu nekk ñaari mbedd ci mbedd mi xolam xaw na feex bu la jote fee du def lu bare te loolu la ci yàlla bañ bañ a dawal ñaari mbedd waaw dama bëgg rek nga agsi waaw ba mu won la la mu mane waaw moo tax du la dawal ñaari mbedd mukk moo tax law la yuadibuna allahu bima naqul tee nga muñ rek waaw waaw ana ña ko daan wax tey moo tax yonent bi nangu yen nangu yen a tax yàlla xamatul lu mu koy faye faf di julli ci moom bi jàmbo bindal sa bopp ba noppi di julli ci moom inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima loolu xam jàmbu la nangu la ko jàm wa moo tax sama turandoo Seyyid Cheikh Ahmed Tijani nee na bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya alxaqaiqul muhammadiya nee na da ngay xàmme ba cay alzahiriya wala ba cay albatiniya wala ya cay batinul batiniya ndax alxaqaiqul muhammadiya ya nga xam ni dafa am ittisal bil kawna bil mujtamaa al insani mooy yonent bi gën bàyyi yépp ci doom moo gën jëkkër yépp ci jabar moo gën kilifa yépp ci njaboot moo gën jàmbaar yépp ci xare moo man maykat yépp ci joxe loolu mooy wàllu zahiriya bi loolu bu ñu nee alxaqaiqul muhammadiya mooy wàllu zahiriya bi waaw nga xam ni yàlla dafa teg ci loxoom xukmun bil istibdaal teg ci loxoom tadayunum bila ruhbaniya teg ci loxoom xinan bila taraf teg ci loxoom faqr bila nxifaar teg ci loxoom insaniyatum bila kibriya teg ci loxoom xubun bila gawaaya teg ci loxoom uxuwatum bila tadyiq teg ci loxoom xilmun bila hawaan teg ci loxoom rujulatum bila tahattur teg ci loxoom ijabiyatum bila iftiras bàyyi ko nag mu dund di malikam bila qasr wala xarasa bila qasri wala harasa illa qasr al adala wa illa harasa al akhlaq ndax yonent bi dañ ko jox pouvoir te nanguwul nekk dictateur
ñu jox ko diine te nanguwul nekk labbe, ñu jox ko koom mu dul jeex te nanguwul tëxët. Waaw, ñu nattoo ko ñàkk te nanguwul nekk baadoola. Ñu niteel ko te rëlul, ñu jox ko cofeel te bewu ca, ñu xamloo ko ak bokk te sonnalul kenn, ñu jox ko xel mu rëy te doya diwul. Waaw, ñu def ko góor te dof dofluwul. Waaw, ñu jox ko góor. Waaw, ñu def ko góor pire te dof dofluwul. Ku mu gis day la. Waaw, ñu xamloo ko adduna te songul kenn, mu dund di buur te tabaxluwul pale, wutul ku ko garde. Waaw, waaye tàccu leen ko ba mel ni kon nag mel ni kon wa yow la ñu gis sa bopp dam lu nga muy wax nag wallahi ci ñu yoon nañ ci yow la ñu gis sa bopp dam lu nga muy wax après ku mel ni kon nag waxante xam nga moom nit daañu àgg ci yar ko jox ko jikko ba it ni muy jariñoo ci dëgg alxaq noonu ndax topp ko noonu lay jariñoo ci baatil ngir xam fu mu féete ndax mu teet ko te it noonu lay def baynal xayri wa sharra. Waaw, dafay am am na ci ñoo xam ni bu ñu ñëwee ci yàlla lu ñu fekk ca moom rek seen yiw la. Bu ñu ko fekkee mu mbuum seen cir la dañ cay jëriñu
bu ñu ko fekkee mu xonqal bëtam seen yiw la dañu cay jariñu. Waaw waaw ndax pour ñoom kat muñ gi yëpp muñ gi ak bët bu xonq bi benn la. Ñoom ñaar amuñu solo, ki ko mooma am solo. Waaw moo tax am na ci kenn ku ko wax ci ñoom ifaalu ma chi'tumu. Waaw ifaalu ma chi'tumu innakum kullu fi'lin minkum adbun ladayhi. Ndax dafa am al ñoo xam ni al haqa'iqul adba ca la ñu xaj, am ñoo xam ni seen yoon nekku ca al haqa'iqul adba wal murra benn la ci ñoom seen yoon nekku ci. Te ñooñe it am nañu ay kilifa yu tax ñu man ko, am na loo xam ni ku ko man sa kilifa tax nga man ko. Waaw koo xam ni buñ la saxalee lem muy xéewalu yàlla, ñu saxal la kaani muy xéewalu yàlla, fekk na am na mag mu tax nga man ko. Waaw waaw ifaalu ma chi'tum innakum kullu fi'lin minkum adbun adbun la day. Jeex na gis nga dañu wax ni jaam bu gëm yàlla xëy suba ba jant so te ñaanul yàlla bakkaar na. Waaw ndax yàlla xam na ni defatu ko xarit. Waaye am na ci mag ñi ñu ruusoo nati tàllal seen loxo ñaan yàlla ndax yërëm ko, ndax yërëm yàlla ci li ñuy dégg nit ñi di ko teg ci dara ak xew-xew yi, xew-xewu weer wi, xew-xewu jant bi, xew-xewu suuf si, xew-xewu utaarid, xew-xewu mëréex ak xew-xew yi ci des yëpp mu wóor leen ni nangami téeméeri milliards yi adduna. Góor goo xam ni yaay rek leen lañu nekke ku la yërëmul dootul yërëm. Moo tax ñu daan rus di tàllal seen loxo sax di ko ñaanati te ñàkk ñaan bakkaar yi. Waaye nangu nañu sax yenu bakkaar boobu ndax yërëm yàlla. Am na ci koo xam ni yonent bi moo ko feeñu ni ko wala yauduhu xifduhuma. Waa yonent bi ni ko wala yauduhu xifduhuma. Waaw wala yauduhu xifduhuma. Waaw ni ko diisu ko nag tiisu ko. Waaw waaw yonent bi waaw waaw wallaay yonent bi ni ko li yàlla yenu nag nangami milliards yi adduna ngay xëy regle ko ci benn minute mu ni ko diisu ko nag tiisu ko. Waaw waaw diisu ko tiisu ko. Waaw waaw muy wax yonent bi awalam yaraw anna naati l arda nanqusuha min atrafiha. Waaw loolu taxoon ñu di ko yërëm. Waaw waaw ca ñaari boor yëpp. Waaw ca boor ba cay booru al ilm ak boor ba cay booru siyaasa. Awalam yaraw anna naati l ard nanqusuha min atrafiha.
wallahi ndeysaan. Kon xam nga dañ ni yonent bi du fi waxe waaw génne ñu lay ko bu fi waxee ñu sànni ko doj ñu xëpp ko suuf. Yàlla dema dem ba moom dootul wax moom yonent bi ay xale yu tuutey génn di ko wax te fu ñu waxe kenn ko wedd waaw. Yàlla nag di ci waxtaan ak yonent bi ni ko ndax gis nañu bi may taxañ suuf si pour yow taxañ bi moo di ku ñu ni doo waxe fii ci kër jëmb nga dem Ndakaaru fekk fa sa daayira taxan nañ la kër jëmb ba Ndakaaru taxañ nañu ko waaw. Waaw déggal waxin bi waaw ci wàllu stratégie politique waaw ku ñu ne doo waxee ci pencu kër jëmm nga dem ba Ndakaaru bu ñu la tuddee ñëpp daanu leer yàlla taxañal na la yoon wi. Waaw nan qusuha min atrafiha ci wàllu stratégie politique ak nan qusuha min atrafiha scientifiquement lu tax moo di suuf si bu ko yàlla bàyyi woon ni mu mel ba léegi basculé na yàgg na waaye ne ñëw ba may ñëw fu ci war a ëpp ma fëgg ko ndànk te kenn du ko yëg def ko poussière mu wadd waaw. Nee na ndax bu ma koy def sa gaañi dinañu ko yëg waaw kenn yëgu ko ndax ku ne yaa nga jaaxal sangal waaw dañu wax ni tukki de taxañ yoon na ca gën a gaaw tukki taxañ yoon na ca gën a gaaw waaw. Maa ngi koy waxtaan ak kilifa bu baax dafa dëkk ci benn réew jullit la waaye dañu am doole ñu am nag ñaari projet yoo xam ne mi ngi bari coow mooy dañu bëgg a def benn école di ci jàngale espionnage wala tajassasu waaw wala tajassasu ndax jamono dana soppeeku ba ñu nangul leen ko ba ñu nangul leen tajassus xamuloo ni roy baax na wante ëppal baaxul parce que ku roy tubaab ba mu jeex ni yàlla alage tubaab mu alage la noonu waaw ndax am na lu tubaab di def diine d' accordu ci Aïssa ibn Mariam d' accordu ci te mooy seen yonent mais d' accordu ci boo dégloo pape bi waxtu ne mi ngee soow rek di xul te li moo xul kat tubaab yee ko def waaye xam na ni diine nanguwu ko waaw. École booy jàngalee ñuy def espionnage foog nga seetaat ko boo di jullit boo di réewu jullit bu ca sa alal àggee seet ko ndax wala tajassasu wala tajassasu am na aada yoo xam ni baaxul te mooy fekk nit koo xam ne nitu jàmm la toog ngay seet lu muy ree rek lu muy añe doxul doxul waaw. Ba tax doon naa ca soowoo xaleelu
milicia yele nek Liban at mama ca demé té ñu invité ma ca sen camp yi di def seni entraînement ni ma lutax du ngeen ko def lo doomu julit ya ca Sénégal ani ko amna bu ñu jégué bok sét ala kit lool lay mëna bëgguma tass seen yaakaar ay ñu nga sonn lool ku ci am fukkiat ak juroom ñett ca nga yeb ngi la jangal noy xaré noy sané bomb noy toje avion noy toje gal ëpp nañ fa fukki junni def na fa fukki fa nak juroom ak ñett seen kilifa nak war na ko ba sax qasida bu reuy waaw ولما وأعد لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل يلا كوخ جاء القرآن منك أقل من تريبون به عدو الله وعدوكم منك وأين أعداء الله xam nga turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum lanu ca ragal nun moo di ay jit ko yu baaxul tax nun nooy aada yi boobu lan cee ragal ndax bu ñu waxee yonenti beeg ñi ànd ak ñoom ni leen na ngeen waajal seen bopp teg ci seeni buntu kër waaw ay gànnaay aki fas ba ñu xam ni l'islam bi lu góor am am na ko jamono ba ñu koy waxe jamono la waaye jamono bii nu nekk nu itam jamono la te it jullit bu fekkee ne ay habitude am soppi na ko mooy muy noonu yàlla balaa xare kenn na defar habitude ya ba noppi da ko